mooy daara ji. papa daara jaa ngi nii. waaw fii moom mooy place B. nag mooy Elimane mooy sama waay. xarit ñoom Fallou. sëñ Fallou. kii mooy Naar Junior. waaw. Sam sama xarit. Sam Sine. waaw 26. waaw. kii mooy doomu Naar. saraxule la de saraxule la Naar dafa am doomu séeréer am doomu. saraxule yow bari. ñu demal ci centre commercial bi rek xool gars yi. wuu sama yaay jamasul bëgg ma dem daji le joono dang yi tërtëri bëgg dee kër yi mooy tax a tabax kër sa njëriñ a gis a gannaaw joono dang yi tërtëri bëgg dee kër yi mooy tax a tabax joono man maa ko xam pour yàlla warul sa ngeen joono du reer yoon wi ku doon te lëndëm loolu xaddi sax dab naa la cee lu ne da jëng ak moom ñëw jomb nga wëññeeku ndax def leneen ndax tu es très ambitieux am nga fulla am nga fayda nangu nga liggéey moi je t'apprécie beaucoup ça va woo sunu yaay masul bëgg ñu dem daji le coono dang yi tërtëri bëgg dee mooy tax a tabax li du ne lug ne li di yàlla la luy def nang ko xoolaat nee na vraiment na moom. sama caat yàlla quoi. waaw gis nga sama gars yi sóot. dab na la cee lu ne dëj na ak moom man jomb na bu ñeeku ndax sama yaay jamasul bëgg ma dem daji le coonooy woo sama yaay jamasul bëgg ma dem kii moo sëgal bool yi yàlla xam na ko. sant ko ku ko sant dañ kaa war a sant bu baax mi ngi nii parce que dañ Bàmba xoolal sant mi pour jaaykat yi pour ñu nekk moo tax mu ko nii waaw nekkoon ba dina ci def ko leneen waaye da ngaa yéene doomu aadama boole ko doomu aadama nekk si kon da nga yéen ñëpp da ngeen ko war a jàppale yéen waa Sandaga ñëpp te yaa si kanam lay dem nit koo jàppale si kanam lay dem bu baax mi ngi nii du nekkoon mu dem xooli ko feneen waaye daw kaa dem pour yeneen doomu aadama yi mama dem dem bàyyi mama dem yaay boy bàyyi mama dem nag ma xam ne jën na xërët coono doomu ndey gi noonu jàmm yàgg centre commercial moom taarika la woon. yàggul sa liggéey bi rafet na lool. espace bi yaatu na quoi. espace bi yaatu na waaw ñu liggéey ba kontaan. bu nga liggéey moom li nga liggéey boo nga nekkee ndaw boo góorgóorloo liggéey rek boo nekkee mag mu réussir ci yow kon bu nekkee ndaw boo amee alal la maanaam buggul waxtaan mi nel iman bëgg sa réew bokk na ci gëm comme boo amee alal li nga war a jëkk a def mooy investir sa dëkk mi ko defar moom Naar mi ko defar ci lii lay yëngu. commerçant la. waaw commerçant la xam na ndax doomu aadama li ngay def ñi ngi ko seqal am luñ ci gis ci seen bopp da ciy baax loolu moo gën yow mi ko def yow rek nga gis ci sa bopp ndax defar ay cantines yu bëri bedd yi xat amul benn njëriñ ndax nit ñi buñ duggee duñ mën a rombante niñ bëggee wala duñ mën a gis liñ bëgg tamit loolu xam amul solo loolu moom wax dëgg yàlla liggéey bi moom rafet na lool. yàlla bay sa tool sama baay la Serigne Cheikh Ahmed Tidiane si ni woon mbaay góor gi moo ne ma naa toog ci ruq lépp naa fekk mu ngi kon sa baay na la gis nga ñaq jariñ am ambition xam fa nga bëgg a jëm. boo yoree benn 50 000 francs wala 10 000 francs jëlal nga dem ambilaaji te ñaan yàlla balaa déwén nga teg kaabal
ñaan yàlla balaa déwénaat nga teg cantine ñaan yàlla balaa déwén nga am magasin ñaan yàlla balaa déwén nga dem Chine c'est commerce noonu la mais doo ko yàkkamti da ngay rente quoi da étape par étape quoi mais doo tëb rek gis jiw rek nga bëgg a mel ni ma wala nga bëgg a tal ma non non ba ko la am demal 10 000 weer jëndal 10 000 ay dàll nga dem nga jaay ci ko boo amee 50 nga jël dem ci lu may jaay extra yenn saa yi ngay wàccaale di kontaane sa xaalis nit ki moo bëgg na sam sama bopp man sama lépp ci programme lay dox tey du ma foog mukk ay nit dugal leen fii di leen seetaan wala dara buñ paree ba nga ñëwaataat yaakaar naa tu nga dugg fi sax lu leer lay doon mooy ñu gën a raxas xol yi gën a jàppale wante gën a dimbali wante ma xamale ni àdduna tapis rouge la ku nekk ci sa kaw xol ngay dox di dem barke Seydina Muhammad li nga yéene nit ñi kese la yàlla suñu borom di delloo fii kenn mënu xañ kenn dara kenn jiitul kenn ëppalewul kenn nan respecté suñu yaay ak suñu bàyyi ak di xalaat lu baax mais li xew léegi ci réseaux sociaux yi moom daf may touché yenn saa yi parce que wax nit lu ñaaw dafa am solo ndax nit li ngay daj ci moom pour wax ko lu ñaaw wala lu bon man sa préféré nga wax ko lu baax ak ay yàqante sëriñante diw nii ku nekk di mooy sa moom ku nekk tam sa morom dëmm loolu taxul diw am dara dan la ci xam ba pare fii nit ñi lu waaye mel xam nga ko fii ay xarit yu sincère ñi ngi fi ay xale yu am jom ñi ngi fi ay xale yu nangoo liggéey ñi ngi fi ay xale yu am idée ñi ngi fi ay xale yu am expérience ñi ngi fi damay sama xarit yi ndax yàlla dama booleel ñoom ñun buñ dee xeex buñ dee xuloo dañuy xeex te kenn du ko yëg dañuy xuloo te kenn du ko yëg ah muy Xaadim ak kii ak Bada Mbaye ñu ngay seetlu moo ci gaa sama xarit la mun la moom dama koy jox remerciement mention spéciale mun la ma sama mun la ma la yàlla moo ñu boole man ak moom bañ na sax bañ ñu day wax naan mun la ma naar la gën a bëgg sax ndrakal loolu yàlla moo ko def xëy na cër moo ko woon sax parce que tamit lu mu ma mos a lebal lu nekk rek damay jaay dem fay ñu ànd mu ànd bu rafet mu nawloo ma ba pare fu mu toll di la encouragé kon du ma def di ko sant di ko gërëm moom tamit di gërëm Mass Ndoye sama lébu bi ci Ndakaaru di gërëm waa am lu mbéy ngir gépp waa am lu Ndoye gépp dama leen sant ñoom ñëpp di leen gërëm di sant tamit Iliman ndax mën naa ko dégg sama alal yàq mais Iliman li muy def leer na set na sant naa ko gërëm naa ko maa ngi góor ñaan daa am bas Fallou ak ñoom sant ji ASC bi daal bàyyiwuma kenn te xam si ni kuy liggéey di nga jariñ ku ñàkk di nga jariñ kon awma bu may def loolu di sant yàlla suñu borom di ñaan maire bi gën a gudd fan faa bi ba fekk teraanga yëpp ba leen di weer deen weri deen tabaxal ay sato parce que objectif boobu lañ am ambition boobu lañ mais daal na nit ñi gën a fonk seen waajur yi te gën a góorgóorlu te gën a noppal seen yaay gën a noppal seen baay ndax nit moom bu dafa faam ba juree ba nga am 25 ans soo loolu wàccewul yow nga wàcce ko te boo ko sabab loolu yàlla dina la ci jàppale xam naa ne ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal yàlla ñëpp jàmm ak sa